ay ca bopp nanu namu xel yi sama lu njëkk turu machine la sama ñaareel turu njanaaw boo ko boolee mu jox la benn garab loolu mooy lan kon nañu sonal sunu xel yi ndaxte xel jëriñu lu dul xalaat di wax ne ñu abonné partagé ndax mu mën a yaatu te boo amee jot nga defal ma ko estati kon xaar leen ñu ci sunu yeneeni numéro incha allahu rabbi fii ci Kolere TV. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonné nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.